salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci ajjuma ji di leen waxal jumaa mubarak comme nañ koy baaxoo di ànd ak yéen ajjuma ju nekk ci tegtal yi nga xam ne jàpp nañ ne dina am solo te des na ko mën a def maanaam dina yomba def tey nag dañ leen di indil lu am solo loo xam ne ñaare nit ñi duñ ci bàyyi xel wala boog léeg-léeg nga am mbokk mu lu koy diis wala nga gis ko mu mel ni koo xam ne daal dafa xuus ci ak mooy yàlla moo xam mooy yàlla gu mën a doon nag moo xam day njaaloo ma métte métti moo xam day naan sàngara ba métte métti moo xam day faral di sàcc ak yeneen xeeti mooy yàlla yu bare wala sax koo xam ne du nangu wut a jaamu yàlla tem dem ba ragal ci boppam nag bëgg ca génn yu mel noonu nag dañ faral di am nit dana dem ba toll foo xam ne day tiit ci boppam ci xañ na mooy yàlla yum def ak ci lum nekk loo xam ne wóor na ko ne su ko bàyyiwut bu jafaatoo musiba dana ko dal loolu nag nit mën naa dem ba xamal ko boppam benn muy ci gént wala ñu wax ko wala boog muy lu muy yëg ci boppam loolu nag su ko defee moom ci boppam bëgg a rëccu jéggalu borom bi subhaanahu wa taala bëgg a génn ci musiba boppam mu nekk ndax léeg-léeg doomu aadama mën naa xuus ci ak mooy yàlla xuus goo xam ne ñaare pour mu génn ci da koy jafe moo tax yu mel noonu ñaare day laaj ndimbal bu baax a baax ci ku mel noonu su ko defee nag bu dee ku mel noonu moom ci boppam mu bëgg caa génn wala yow sa jëmm bopp nga bëgg ko caa génne moo xam dañ la ko indil de la ko ñaan la wala boog moo xam da laa diis boppam wala moom ci jëmmi boppam moo dem ba bëgg a génn ca loola bu ko defee day bàyyi ba bisub àjjuma mu ñëw maanaam bisub àjjuma li ma lay jox bisub àjjuma la koy bind bisub àjjuma la koy sangoo day bind inna anzalnaahu maanaam saar bi ba mu jeex 77 fois mooy limu kanzu 77 fois la koy bind ci bisub àjjuma su ko defee nag su ko bindee ba noppi mu sangoo ko it ci bisub àjjuma ci bis bi la koy bind ci bis bi la koy sangoo bu ko defee bu ci sangoo mu naan ci sangoo ko benn yoon booba bu ko neexee nag mu koy tollanti ba am ci ñetti àjjuma wala juróomi àjjuma wala juróom-ñaari àjjuma maanaam mu toll daal bu ma waxee àjjuma nag comme ni ma la koy faral di la ko leerala guddi yi mooy njëkk bëccëg yi bu dee ci maanaam diine maanaam kon jàppal ne man ngaa jàpp ne kon alxames ca guddi kon mooy guddi àjjuma dala ca la tàmbulee kon nga jàpp ne ba tey àjjuma ca timis nga xam ne kon guddi àjjuma jeex na guddi samedi ngay dugg bu ko defee moom moo xam moo ko mënal bindal boppam wala boog mu ko bindal bu ko defee mu teg dara ci loxoom inna anzalnaahu 77 fois lay bind la koy bind sangoo ci bisub àjjuma sangoo ko ca bis ba bu ko defee mu tollanti ko bu ci amee ñetti àjjuma baax na bu ci amee juróomi àjjuma baax na juróom-ñaar it baax na lii daal bu ko defee incha allah suñ borom dana ko jéggal ay bakaram te dina ko ginni dana ko génn ca mooy yàlla googu loolu nag nit ñi duñ ko bàyyi xel waaye loo am solo la ndax ginnaaw dund gi maanaam loo fi yàgg-yàgg danga fiy bàyyi ko te boo fi bàyyi ko maanaam barsàq nga jëm te barsàq fa la ñuy tàmbale di càmbar say mbir moo tax ki am waa ju ñëwoon laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bis penc kañ la wala yowmal xiyaama kañ la waaw mu xamal ko ni nag nit ku nekk bis pencem mooy bu faatoo nit bu faatoo rek daanaka bis pencem taxaw na ndax ginnaaw ci lañ koy tàmbalee càmbar ba keroog saa di taxaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la di jégalu borom bi ak di def loo xam ne yàlla dana lay jégal wala dana lay génnal ci yenn bàkkaar yi nga xam ne yaa ngi ci kon mbokk yi loolu la leen indiloon tey jii doo leen ko ziara ci àjjuma ji mbokk mi ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wasalaam